ñaan googu ñëw ci téere Awnul Ulamaa Saalihiin waxoon nañ téere boobu na mu baree njariñ ak la ci nekk moom it daa am njariñ lool am solo mu ne koo xam ne daa am aaju ci yàlla suñ borom ju bëgg mu faju wala njàqare wala musiba wala tiis wàcc ci moom dal ci kawam te mu bëgg rek yàlla saafaral ko lépp wala moom aaju ju mu bëgg yàlla fajal ko daal na bàyyi ba ca biir guddi ga ba guddi gi sori rek mu jóg jàpp julli ñaari rakka jàng la man ci alxuraan rakk ya lu ko saaru ko ci neex rek lu ko neex ci alxuraan rek ginnaaw Faatiha moom la cay jàng ci ñaar rakka yooyu bu sëlmalee nag balaa wan ginnaaw xibla mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam junni yoon julli gi lay doon allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana muhammadin salatan tahullu biha uqdati wa tufarriju biha kurbati wa tunqiduni biha min wahlati wa tuqilu biha hasrati wa taqdi biha hajati wa ufawwidu amri ila allah inna allaha basirun bil ibad loolu daal di ne saa yoo ko defee noonu rek bu dee njàqare wala tiis wala lu man doon lu dal sa kaw wala loo bëgg yàlla fajal la ko aajo joo ci yéene rek yàlla dana la ko defal bi idnillah